jarul xeex nee nañ dañuy lamb nee nañ dañuy lamb ay armée bi benn baraag ñëw na armée bi benn baraag ñëw na armée est-ce que doo taxawee ne boobu ci kanam ndax foofu tàng na de armée taxawee ne ba ci kanam mais sport dañ ko war a teg fulla ci fayda ci ngor ku gagné xam ne yaa gagné ku gagné ñun mais ay ñëw ñu la doon ay xeer ak yow tegul ci yoon fii ragalu mais ci éducation lañ tegu parce que Alioune Sèye mi ànd ci yar ak teggin la tegu li ñu jaay mën na ko mais duñ ko def buñ koy jaay ci combat ba lañ ko defee mais pas fii man Ndiago maa la ko wax yàlla ànd nañ yar ak teggin mu ne war a réew ne mais déedéet ñun Sénégal ñun ñëpp ko bokk ñun ñëpp ne bokk Sénégal nañ ko teg ci yar rek ki war a gañ a gañ te ci kattan suñu borom ñoo ñaan yàlla may ñu ndam mais du yii ñu ngi noonu moom Alioune Sèye de ma waaw salaamaaleykum dinaa bañ sant yàlla dama ne yëmal na de pare sa ñaan dama ne de waaw waaw ñen ñe yow ni ñen ñe ñoo ànd ak ñoo wala mi ngay bàyyi nag amari général bu Pikine yegg si na. général yow la ana général. coow laa ngi ci biir ba tey de nee naa la coow laa ngi ci biir de coow laa ngi ci biir de coow laa ngi ci biir ah am kay la ay ci biir noonu ay waay bàyyi leen saaga bi yéen tamit na lay lay la il de serpent bi Karu Sénégal yi du yoon général warul bëre quatrième man ba ma gisee foofu dama ne coow ma nga nekk Abdoulaye dañoo ji yére ñu mbëru 16 heures wallaay te bu lay la xelal waa kër Sénégal la ñu